بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه القر الميامين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ñi nga xamante ni ñoo tase fii ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi islaam bu sell boobu te mooy assalaamu aleykum bu nuyoo boobu jàllee ñu fas yéene ñëw fàttalante ak yéen ci li nga xamante ni moom lañu yàlla boole te mënuñ koo séddoo muy diine yi lislaam kenn ku nekk ci yéen xam na ne fii nga xamante ni mooy àddina yàlla dañu fay indi kenn ku nekk am fi ab àpp boo xamante ni moom nga fi am wala boog ab diggante boo xam ne moom nga fi am jóge fi dellu ci wuy ji yàlla sa boroom kon nag koo xam ne dangay wuy ji yàlla sa boroom am na loo war a yóbbaale loo xamante ni boo demee ba nekk sa biir bàmmeel mu di la fa fekk fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saaliha képp koo xamante ni am na yaakaar am na lu ko wóor ne dana tase yàlla suñu boroom nay def lu baax bala moo tase jeeg yàlla suñu boroom comme que nag fañ jëm ëllëg muy barzaq wala boog bàmmeel nga xamante ni ku fa dugg rek yaa ngi ci barzaq ba keroog yowmal qiyaam bu yowmal qiyaamee bis penc doo ko taxaw fa ñu jëm diggante étape yooyu yëpp rek ginnaaw bi nit ki deewee ba keroog bis penc di taxaw jëf ju baax dong moo ko fa mën a jariñ jëf yu baax yooyu di ñu fa jariñ it dafa am ci biir jëf yi jëf yoo xamante ni nit ki bu faatoo da ko fay fekk maanaam nit ki day faatu ba noppi jëf ja di ko fa fekk am ci jëf yoo xamante nii nag bu nit ki faatoo jeex na yool ba day daal di dagg yooyu nag mooy yi ëpp ci jëf yi ëpp ci jëf yi diggante bi ngay nekk àddina rek nga ko mën a fàggu dem maanaam yool ba di la fa fekk maanaam bis boo xësee ba dem daal yool bi dagg na la nga jotoon a jëf rek loolu lañ lay fay dafa am nag ñetti jëf yoo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko tuddoon ne dafa bokk kenn ñett yooyu kenn ku nekk ci ñoom nit ki day faatu ba noppi yool ba di ko fa fekk benn ci yooyu nag lañ bëgg a waxtaane te mooy li ñuy wax al waqfu muy waqf wolof amalu ko fii waqf rek la koy wax waaye insha allahu taala des na ko leeral suñu kem kàttan ba ñépp xam mooy la ndax lu bari tuyaaba la te bari gum bari tuyaaba moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama soññee ci alquran itam soññee ci bu baax a baax alquran ni mu ci soññee boroom xam-xam yépp dañuy wax ne tuddul benn yoon ne def leen li nga xamante ni mooy waqf alquran waxu ko benn yoon waaye nag dépenser sa alal ci yoonu yàlla moom la alquran digle te waqfu ci loolu la bokk yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum li nga xamante ni moom ngeen di fàggu la ca gën a teey dépenser leen ko ci alalu yàlla ci yoonu yàlla waxaat itam ci beneen bërëb ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuun kenn ci yéen du am lu baax du am dëgg-dëggi ak mbaax dëgg-dëggi aw yiw du ko am lu dul ba la nga xamante ni moom la gën a bëgg ci alalam moom lay génne di ko def ci yoonu yàlla kon loolu lu am solo la te mooy génne sa alal def ko ci yoonu yàlla waqfu nag ci loolu la bokk waaye bu dee ci li nga xamante ni mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daf koo jàngale njàngale mu leer moo xamante ni daf cay digle waqfu nam ko diglee nag mooy daf caa xemmeem loo ndax dafa wax ci ab xadis bu wér ne ida maata bnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bih aw waladin saalihin yaduhu lah ñetti mbir a ngi nii yoo xamante ni bu nit ki faatoo moom dong la ko ab yoolam di fekk maanaam nit ki faatu na dem na tëdd ci bàmmeelam maanaam am fa ñaari fan ñetti fan ñu jékki-jékki indil ko tuyaaba joo xamante ni moom day mel ni liggéeyu ko ndax moom faatu na ba noppi amatul lu mu def gis nga Sëñ Tuubaa ci maanaam masaalikul jinaan muy wax ne nit ki wala boog nit ñi bis bu ñu faatu képp koo xam ne faatu na ci ñoom la mu gën a bëgg mooy ñu indiwaat ko ci àddina mu am mën a jëf lu mu amee tuyaaba wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati liñ gën a walaw suwayatan faqat li yamalu saaliatan tanfauhum in xafalu li nga xamante ni moom la ñi faatu gën a bëgg mooy dellu siwaat ci àddina doonte lu toll ne as waxtu su ndaw a ndaw la pour ñu mën cee liggéey loo xamante ni dina leen amal ab yool ëllëg waaye waqf nag dafa bokk ci li nga xamante ni nit ki day faatu ba noppi yool ba di ko fa fekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu iza mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u la ñett ngi nii yoo xam ne bu nit ki faatoo yool ba da ko fay fekk ndax loolu dafa bokk ci liggéey jëf yi nga xamante ni yool bi day continuer
ñett yooyu mooy sadaqatin jaariya googu mu wax loolu la borom xam-xam yi ne mooy waqf borom xam-xam yi ko firi yépp ci xadis bi dañoo wax ne loolu mooy waqf beneen ba mu ca teg mu itam mooy ilmun yuntafa'u bihi mooy xam-xam boo xamante ni nit ki doo ko fee bàyyi ñu di ko jariñoo alquran ju mu doon jàngale ñam ko doon jàngal tourné di ko jàngalewaat wala tourné di ko jàng mu di ca am tuyaaba fa mu tëdd ca bàmmeelam wala xam-xamu diine boo xamante ni yàlla da koo dénkoon mu di ko jàngale ñam ko doon jàngal di ko jëfe wala boog ñu di ko jàngale moom mu tëdd fa mu tëdd ca yowmal qiyaam ca biir bàmmeelam di ci am tuyaaba aw waladin saalihin yad'u la kooku mooy ki ci mujj mooy nit ki bàyyi fi doom joo xamante ni ma ngay jéem a jubal di jéem a tegu ci aw yoon di jéem a topp yàlla boroomam di ko ñaanal lu mu ko ñaanal insha allahu taala tuyaaba ji dina ko fekk ñett yooyu dafa bokk ñett yi nga xamante ni nit ki bu faatoo yool ba da ko fay fekk li ñu ci ñor nag mooy baatub sadaqatin jaariya muy li nga xamante ni moom la boroom xam-xam yépp firee li nga xamante ni mooy waqfu li nga xamante ni nit ki day faatu ba noppi yool ba di ko fekk kon loolu aajo woon na ñu xam mooy lan ndax am gum am solo ci biir lislaam ndax nee naa la ñett yooyu rek mooy yi nga xamante ni yool ba dala fay fekk yi ci des yépp la nga jëfoon ba nga xësee tëdd sa biir bàmmeel bu la ko yàlla fayee jeex na benn nag da ngay tëdd sa biir bàmmeel yool ba di la ci fekk mu ñett yooyu kon benn boobu lañ ci bëgg a waxtaane mooy sadaqa jaariya te mooy waqfu ci biir ngir mi ñu nekk te mooy ngirum imam Malik nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa digal mbooleem kuy ab taalibe mu tënku ci mooy ngirum imam Malik dafa am nuñ koy xamlee dañuy wax ne mooy yow sa alal ci jëmmi boppam loo xamante ni yaa ko moom manfaa mamluuk boo xam alal njariñ loo xamante ni yaa ko moom ngay jël def ko ci yoonu yàlla loolu noonu laa ko war a mën a waxee mu leer donte maanaam njariñ li ñu wax yow mën ngaa moom jëmm ja ci misaal nit ki daa tabax ak këram ba mu àgg mu ne kër gii de mënees na koo dëkkee def naa ci ay néeg def naa ci ay lal def naa ci lépp kon nag képp koo xamante ni yàlla daa def amoo ak kër mën ngaa ñëw dëkk fii wala képp koo xam ne yàlla daa def maanaam nga tumuranke ci ak kër mën ngaa ñëw dëkk fii loolu ci waqfu lay dugg donte moom kër ga waaye nag ba mu ko xasee ba def waqfu ci ngirum imam Malik dëgg la moom kër gi waaye kër googu kenn du ko donn kër googu kenn du ko jaay kër googu moom bés ba mu ko xasee ba def waqfu la ci daal di maanaam ci biir ngir mi dañuy wax ne moo ko moom waaye nag moom gi mu ko moom taxul mu sañ caa soppaxandiku dara moo ki ko moomut ñooyam daanaka mën nañoo wax ne moomatu ko rek nit ki bu xasee ba jël alalam def ko waqfu moomatu ko léegi kon alal la joo xamante ni yow yaa koy moom wala boog moomoo jëmmi alal ji sax jëmmi alal li ma wax léegi nii mooy yow nga moom jëmmi alal waaye moomoo jëmmi alal ji waaye njariñ li nga moom ci misaal ki nga xamante ni yàlla daa def maanaam dooleem aggul ci mu mën a jënd ak kër guñ tabax ba noppi mu dem fekk kër goo xam ne tabax nañ ko ba noppi borom di ko luyee mu luyee ko di fa dëkkal ñi nga xamante ni amuñ fuñ dëkk loolu ci biir waqf lay dugg ndax moomam njariñ la foofu it nga bàyyi xel ne ki nga xamante ni moom lañ defal waqf googu it nga xam ne waqf moom la dal ci kawam mooy ki nga xam ne amut ba tax ñu jël ak kër jox ko pour mu dëkkee ko kooku moomut njariñ la maanaam li ñuy wax intifaa la moom waaye moomul manfaa mën na kaa jariñu mën na faa dëkk mais amul droit dem di ko jël di ko luyewaat keneen moom mi nga xamante ni moom lañ fa dëkkaloo loolu ab sew-sew la ci kon daal waqf mooy sa alal lay doon wala boog maanaam njariñ la jëmmi alal ji nga moom wala moomoo jëmmi alal ji waaye njariñ la nga moom nga jël ko def ko ci li nga xamante ni mooy yoonu yàlla loolu nag maanaam dafa am alal yoo xam ne moo ko mën alal yépp mënu ko alal joo xamante ni dañ koy daal di consommer léegi mu jeex mënu ko lu mel ne maanaam ceeb boo togg wala añ boo togg ne dama koy def waqf loolu mënta nekk wala paanu ndox boo teg ci yoon wi wala café goo tàngal wala meew moo tàngal ñëw ne dama koy def waqf loolu mënta nekk ndax loolu bis bu ñu ko jëfandikoo mu jeex waqf li tax tuyaaba ji di continuer mooy dafa nekk loo xamante ni dañ koy jëfandikoo ba noppi jëmm ci des fa ne léng loolu moo tax mu bëri tuyaaba kon li ko man mooy li nga xamante ni mooy lu mel ne ay pàkk ay kër wala yu demee noonu nga xamante ni nit mën na faa dëkk ay téeméeri at wala ñaar fukki at ba noppi pàkk ba nekk fa ba tey loolu moo tax ñu naan waqf wala boog maanaam lu mel ne ay daara loolu ba tey ci xeeti kër yi lay dugg rek maanaam nit ki tabax daaraam ba mu jekk mu daal ne lii de def naa ko waqfu képp koo xam teg fa ab jàngalekat teg fa lépp loo xamante ni moo fa war a nekk daal def naa ko waqfu ci yoon yàlla képp koo xam da nga bëgg a jàng mën ngaa ñëw jàng rek te yàlla tax loolu lu bëree bëri tuyaaba la wala sax nga jëmbat sa garab bàyyi ko ci mbedd mi garab goo xam ne guy meññ la di amal nit ñi njariñ nga ne def naa ko waqfu kon loo xamante ni daal nit ñi dañ koy mën a jariñoo ba noppi jëmm ji des fa loolu ci la waqfu mën a am waaye ci biir ngirum imam Malik dañ ci settee li nga xamante ni mooy xaalis dafa bokk ci yi nga xamante ni mënees na koo waqfu donte xaalis moom tey nit ki boo jëloon ab 5000 francs wala 10 000 francs jox ko bu demee li muy indiwaat kooku leneen la mais du 5000 francs bi nga ko joxoon kon moom jëmm ji mënu faa des waaye ngirum imam Malik dañoo gis ne maanaam xaalis comme que lu bëree bëri ci activités yi xaalis moo koy lijjanti tax ñu ne xaalis mënees na ci def waqfu nit ki mën naa waqfu 100000 francs wala 200000 francs nan la koy waqfoo nag loolu moo mat a laaj ni mu koy waqfoo mooy
da koy jël teg ko ci barab bu wóor wala mu teg ko ci ay loxoom sax moom jëm boppam daal ne sama 100000 francs yii wala sama 400000 yii def naa ko waqfu ni ma ko defee waqfu mooy képp koo xamante ni yàlla def na nga am aajo ju wóor joo xamante ni aajo la ju mënta ñàkk ci yow boo ñëwee ma lebal la ko heure boo amee nga ñëw fayaat ma ko ma téewaat ko noonu lañ ci defee waqfu waaye maanaam boo ko jëloon rek may ko nit mu dem kooku sarax la mais du waqfu tuyaaba ji nga xamante ni moom la tuyaabay waqfu am loolu du ko mën a am moom waqfu moomu nag maanaam junj naa léegi ci njariñ li nga xamante ni am na ko bokk na ca lii wane njariñ li mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane gu mu ko daan dénkaane ñaareel ba itam sayidna Umar ridwanullahi taala alayhi dafa am bis boo xam ne daa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom yàlla da ko binde woon mu nekk ku am fulla koo xamante ni day laaj te it lépp loo xam ne daf koo jaaxal da koy laaj mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama am suuf maanaam pàkk boo xamante ni moo gën a riis ci lépp loo xam ne am naa ko ci kaw suuf jamono bii te ma nga ca maanaam dëkk bu ñuy wax xaybar ma nga fa ñuy wax place bu ñuy wax xaybar fa la nekk lépp loo xam ne am naa ko ci alal loolu moo ci gën a gànjaru fi mu ne mu ne ko pàkk boobu nga am de in shi'ta abbasta aslaha wa tasaddaqta biha mu ne ko loolu nga am te mu gën a gànjaru ci li nga am lépp maanaam mën nga koo def lu la neex bu la neexee nga dem dëkki ko waaye nag bu la neexee de te loolu li tax mu wax ko loolu mooy daa bëgg mu def ko loolu mu ne ko bu la neexee de da ngay tëj cosaan li waaye ba noppi saraxe ko loolu lu mu ci bëgg a wax mooy li ñu waxoon léegi rek mooy moo tax Seydina Omar ba muy def la ko Yonent sallallahu alayhi wasallam lan la wax mooy dane lii def naa ko waqf maanaam képp ku bëgg a dëkk mën ngaa ñëw dëkk waaye nag deesu ko jaay deesu ko donn maanaam day mel ne man moomatuma ko bokk na ci lii wane loolu ba tey tamit mooy Seydina Ousmane ridwanullahi taala alayhi am na bis boo xamante ni maanaam fa ñuy wax almadinatul munawwara xam nga ne jullit ñi dañoo njëkkoon a nekk fu ñuy wax Makka bi nga xamante ni yónni nañ yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam coono ya metti lool tartar ya metti ñu di leen bundu xatal di leen maanaam lu nekk ñu di leen ko def lépp loo xam ne xeetu mettital la ñu di leen ko def ba tax ñu gàddaay jóge foofu ndax xam nga ne sax li jiitoo loolu mooy yónnente sallallahu alayhi wa sallam dafa leen njëkkoon a yabal fu ñuy wax al habasha daal dina foofu kat am na buur bu màgg wala boo am na buur bu maanu bu fa nekk bu ñuy wax an najashi dem leen foofa bu ngeen fa demee mu fat leen kooku kenn du tooñ ci kanamam kenn loolu taxoon ñoom ñu dem foofu nga xamante ni mooy xabasha waaye ginnaaw bi am maanaam yéefari màkka yi def ay fexe ba teg leen ab dil ba ñu ñëwaat ci loo xamante ni xëy na maanaam ab dil la buñ tegoon noonu biñ ñëwaatee itam teewul maanaam taxul li nga xamante ni mooy yéefari màkka yi bàyyi maanaam bundu xatal gi nga xamante ni moom lañ doon def jullit ñi ba tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee maanaam li nga xamante ni mooy contrat wala boog noonu laa ko mën a waxee bi mu waxee waa almadinatul munawwara boo wax ak ñoom ba juboo ci bu ñëwoon foofu ñu fat ko ci la daal di yabal yenn ci jullit ñu daal di dem fa nga xamante ni mooy almadinatul munawwara xam nga ne almadinatul munawwara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee woon noonu waaye ca bu njëkk tuddutoon noonu mi ngi tudd woon yasrib waaye yonente sallallahu bi mu ñëwee dafa jël maanaam turu seet la jox ko muy almadinatul munawwara dëkk bi nga xamante ni moom lañ leeral naññ kon bi nga xamante ni dem nañ foofu dafa mel ne am ndox wala boog jëmmi ndox mu neex loolu dafaa xawoon a tumuranke am fa ko amoon ab teen boo xamante ni fa la ndox mu neex ma di bënnee fa lay ballee mu ne teen bii kat maanaam ndox mi fi nekk dama koy jaay nga xam ne jullit ñi ku ci bëgg ca ndox moom da ngay dem di jëndi te la mu ko doon jaayee daa seeroon lool yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis gaaral na sax borom teen bi daal ne ko lii de boo ñëwoon ñu jaay la ko ab bëtu ndox ci àjjana doo ñu ko jaay ab bëtu ndox ci àjjana maanaam est-ce que doo ko def ci yoonu yàlla bëgg mu def ko ci yoonu yàlla rek te di ko def te yàlla tax waa ji daal ne ko ah man de lii rek laa am teen bi dong ci laay am lu may commercer waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci nit yi ga mu daat koy nangul ngàntam Seydina Ousmane bi mu yégee loolu moom dafa nekkoon ku tabe lool moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ne maa darra Ousmane maa amila ba'da al yawm ca lu ñuy wax xaswatu Tabuk ab xare bu amoon maanaam Seydina Ousmane dépensé ca alal ju bare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj gi da kaa xool ba mu neex ko mu ne ko yow mënatoo def lu naqari yàlla lépp loo def ak neex na yàlla te ci alal dong la ko jaare dundal alalam ci yoonu yàlla dong la ko jaare kon jaamu yàlla yi dafa yaatu li ma bëggoon a leeral mooy Seydina Ousmane ci tabe ga bi mu yégee loolu daa dem génne alal ju bare nga xam ne boo ko doon natt suñu jamono moom mën nga ko natt ci ay millions ci pour ak jegeel ndax xaalis bu bare la génne ndax waa ji nee naa la lam doon jaayee maanaam ay koppi ndox ak i maanaam soowi ndox rek dafa seeroon rawatina nag jëmmi teen bi moo tax bi mu ñëwee bëgg koo jënd sax maanaam waa ji da ko doon reetaan naan ko yow lii defe nga ne mën nga koo jënd jàpp ne Seydina Ousmane alal ju toll noonu waru ko mën a génne di ko jënd Seydina Ousmane da koo fay ba wis ko da koo jox lam doon laaj ba tegal ko ci ne ko lii sax man maa ko ci dolli
ngir ak daanu gum daanu jël keroog waaye ba mu ko defee noonu jullit ña tàmbali di ko maanaam daal di moom teen boobu nga xam ne képp ku bëggati dootoo jënd da ngay ñëw di jëfandikoo ca ndox ma nu mu la soobee kon loolu day wane importance ak njariñ loo xamante ni lii ñuy wax al waqful islaam yi muy waqfu am na ko boo ñëwee ba ci suñu réew mi tamit sëriñ bu baax bi sëriñ Murtada ridwanullahi taala alayhi daf cee liggéey bu am solo gis nga lim tabax ci école lépp mu def ko al waqf def ko ci yoonu yàlla jël itam ay biis ak ay oto def ko waqf nga xamante ni am na kilifa gu ne ma sax maanaam ay jamono day mel nit ñi am na ñoo xam bu ñu gisee ci biis yi mu bind ci waqf day jàpp ne ak ñaan la ñu dem di ko bindaat ci seen biis yi fekk boobu daa am message bu mu bëggoon a jàllale mooy nit ñi fonk lii nga xamante ni ci diina ji la bokk mu nekk loo xamante ni ab wutuwaayu tuyaaba la bu rëy kon loolu mooy waqf loolu mooy importance bi nga xamante ni am na ko waaye nag moom waqf googu dafa am ay ponk maanaam lii tax mu wér am na lu ñuy wax alwaaqif mooy ki nga xamante ni mooy def waqf gi kooku moom sàtt nañ ci moom ay sàtt yu baree bari waaye damay tudd yi ci gën a fës yi ci gën a fës mooy moom li muy waqfu na ko moom junjoon naa ko ci ak tàmbali li muy waqfu na ko moom kenn sañ ta dem jël kërub jàmbur wala pàkkub jàmbur jekki-jekki naan dama koy waqf loolu mënta nekk kon faaw day nekk loo xamante ni yow yaa ko moom waaye yow mi koy def it nga moom ko kese du tax nga mën koo nga sañ ko waqf nit mën naa moom dara te du sañ a waqf mooy kan mooy ki nga xamante ni maanaam nekkagul mu kàllaf maanaam gone la ba tey koo xam gone daal ci tënk wala koo xamante dafa am wéra di xel wala demee noonu kooku mënta waqf dëgg la xëy na lii mën nañ ne moo ko moom waaye nag mënta waqf ak waqfam du wér ndax àggagul ci maanaam yenn état bu jaamu yàlla yi kon loolu mooy sart yi nga xamante ni moo gën a fës ci ki nga xamante ni mooy def waqf gi pour waqf gi wér ki nga xamante ni it mooy li nga xamante ni mooy almawquuf mooy alal ji nga xamante ni moom la ñuy waqf it dañ cee sart ay sart yu bëree bëri mooy na nekk alal loo xamante ni maam sariha jàppe na ko alal ndax it léeg-léeg mbir nit ñi mën nañ ko jàppe alal te du alal ci misaal lu mel ne sàngara tey boo ko jëloon misaal am na ci réew tubaab yi ñoo xamante ñoom alal lañ ko jàppe maanaam dañ koy jaay ak jëndante mais loolu ab jullit suñu koo moom kon loolu kenn du dem tabax sa bitigu sàngara maanaam tabax ko ba mu fees daal ne ku bëgg naan sàngara mën ngaa ñëw naan déedéet loolu baaxut ndax loolu ak mooy yàlla la gu bon moo tax loolu kenn mënu ci def wax fu ak jaamu yàlla la moo tax ci lu baax rek lañ ko mën a defee kon alal moo koy def alal jëmmi alal moo koy def kon yooyu mooy yi ci gën a fees ci yi nga xamante ni li nga xamante ni mooy li ngay waqf ba ci bokk na ci bi ci topp it te junjoon naa ko ci ak tàmbali mooy li ngay waqf la nekk loo xamante ni buñ ko jariñoo ba noppi njariñ la dafay des buñ ko jariñoo ba noppi bëgg maa wax njariñ damaa juum buñ ko jariñoo ba noppi jëmm ji dafay des taxaw ndax lu mel ne ci misaal tey jàkk ji ñu taxaw jàkk sax lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ ku tabax jàkk mu waqf la jàkk kenn suñu ko moom jàkk ji diw sàngam moo ko moom loolu mënta nekk jàkk moom ba nga ko tabaxee la nekk waqf xëy na nag mën nañ koy laafale tur wa naan diw jàkk diw sàngam ji waaye ca dëgg-dëgg ci lislaam moom jàkk ku ko tabax moomatoo kon lu mel ne jàkk tey nga xam ne da nga koy tabax nit ña lu ma téeméeri nit di xëy di fa julli jee maanaam ay at yu bare nit ñi di fa julli jee kooku moo mën a nekk waqf loo xamante ni nit ñi dañ koy jariñoo ba noppi jëmm ja des fa wala boog ab bikit boo xamante ni ci misaal yow da nga kaa tabax maanaam mu nekk bikit boo xam ne day commerce waaye nag nekkul ne jëmmi maanaam la cay génne nga di ko defaat ci daara wala nga defaat ci jàkk ba tey loolu mën naa nekk loolu lu mën a nekk la maanaam dangaa tabax sa bikit boo xam ne pour commerce kese la waaye nag njëriñ la cay génne ci bénéfice moom nga jël di ko defaat ci daara wala nga di ko defaat ci maanaam ab université wala nga di ko defaat ci jàkka loolu lu mën a nekk la kon li ci ëpp solo mooy daal na nekk jëmm joo xamante ni dañ koy mën a jariñoo ba noppi maanaam jëmm ji des fa njariñ la moom mënees na koo jariñoo waaye li ma la junjoon léegi lu mel ne am ndox moo taaj ci mbedd mi daal ne lii def naa ko waqf loolu du mën a nekk donte yéene ji rafet na sarax lay mën a doon mais du mën a doon waqf waaye nag am na yeneen yoo xam ne moo ko mën a doon yi ko mën a doon mooy lu mel ne ab tali boo xamante ni da nga koo defar ba mu jekk daal ne fii de def naa ko pour jullit ñeeg nit ñu baax ñi di fi jaar loolu lu mën a nekk la te lu bëri tuyaaba la wala boog maanaam ak kër comme ni ma ko misaalee woon léegi wala boog ab bikit wala boog jàkka wala boog daara wala boog mbooleem yi nga xamante ni mën nga koo def ba noppi jëmm ja des fa ba noppi du ak mooy yàlla nit ñi di ko jariñoo loolu lépp rek mën naa ne ko waxoon naa la ko léegi maanaam garab gi nga xamante ni da nga koo jëmbat mu am meññeen nit ñi di jariñoo meññeen ma loolu lu baax la wala boog sax nga dem ci daara xool ne maanaam gone yi lan lañ gën a manqué nga ne ñii de téere yuñ jàngee lañ amut nga jënd mbooleem lañ soxla ci ay téere jox leen ko gone yi di ci jàng nga di ci am tuyaaba ju rëy boo fi jógee woon yi tuyaaba di la fekk fa nga tëdd wala boog maanaam nga dem nga laaj lan lañ gën a soxla ñu ne masalan ay yére ba tey mën naa nekk ndax yére moom nekkul loo xam dañ koy mën nga koy jariñoo ba noppi njariñ la des fa kooku it ba tey mën naa nekk kon waqfu moom lu yaatu la
kon loolu mooy sart yi nga xam ne moom lañ sart ji li nga xamante ni moom ngay waqf li nga xamante ni mooy al mawquf alayhi mooy ki nga xam ne moom la waqaf ji di tàbbi ci kawam mooy ki nga xam ne mooy jëriñoo waqaf ji kooku mooy kan mooy ki nga liñ ci sàtt rek bokk na ca mooy an yakuna ahlan li tamalluk na nekk koo xamante ni mën naa moom na nekk koo xam ne mën naa moom xaqiqatan wala boog aw xukuman na nekk koo xam ne mën naa moom dëgg-dëgg wala moom munta moom dëgg-dëgg waaye mën naa moom ci àtte naa ko leeral ki mën a moom dëgg-dëgg mooy doomu aadama nit li tax ma ne doomu aadama te waxuma ab jullit mooy waqfu nekkul ne ci jullit ñi dong la yem foofu da nga ciy xamee ne lislaam ñëwul pour nekk koo xamante ni dafa li ñuy wax ananiya mooy yem ci boppam kese déedéet moom maanaam li ñuy wax humanité loolu la bëgg a dimbali nit ci jëm boppam la bëgg a dindi moo tax yónnente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla yónni ci mboolem bindee fi la ko yónni wu ko ci ay maanaam aw xeetam arab yi kese déedéet waaye daf kaa yónni ci mboolem luy nit rek ci la ko yónni kon waqfu gi nekkul loo xam ne ci ab jullit dong la maanaam doomu aadama rek la ñuy wax kon mën naa nekk ab jullit mën na koo jëriñ mën ngaa tabax sa kër goo xam ne da nga ne képp ku ñàkk ki ñàkk jullit bi nga xam ne dafa ñàkk dugg na ci biir yéefar bi nga xam dafa ñàkk dugg na ci biir yéefar bi daal benn sart rek la ci borom xam-xam yi di sart mooy na nekk koo xamante ni du déclaré jullit ñi guerre maanaam na nekk yéefar boo xam ne séq na ak jullit ñi jàmm waaye nag bu fekkee ni yéefar boo xamante ni maanaam rey jullit ñee ko tax a jug kooku moom sëñ te jëriñoo ci wax ki tabax ak këram daal ne képp ku ñàkk mën nga koo jëriñoo ki nga xamante ni ab yéefar la boo xam ne dafa déclaré jullit ñi guerre kooku sëñu koo jëriñoo sëñ cee bopp mais ku dul kooku rek koo xam ne séq naa jullit ñi jàmm kooku bu ñu tabaxee kër googu sañ naa ñëw dëkk ca ndax l'islam li nga xamante ni mooy tolérance daf koo jàngale xam nga ne yonent sallallahu alayhi wasallam doon dund ak ay yahud ñoo xam ne ay siif lañ ci biir al madinatul munawwar waaye teewut dafa bindoon ab document ñu di ko wax wasiqatul madina boo xamante ni mboolem luy seen àq ñoom nga xam ne ñoom seen i droit daf leen koo jox mboolem luy àq jullit ñi mu jox leen ko kon l'islam diine tolérance moo tax ki nga xamante ni moo ci jëriñoo mën naa nekk ab jullit mën naa bañ a nekk ab jullit lañ ca sàtt daal mooy bu dee du ab jullit bu mu nekk koo xamante ni dafa déclaré jullit ñi guerre kon kooku mooy xaqiqatan mooy doomu aadama rek bal sax am na sax ñu àgg sax ne maanaam ba ci li nga xamante ne mooy xayawaan yi muy ndundat yi mooy xar yeeg bëy yi sax mën nga leen a defal waqf am na ñu àgg foofu waaw kon l'islam maanaam gis yinam ci àddina dafa yaatu waaye bokk na ci li ma waxoon léegi mooy xaqiqatan aw xukuman bokk na ci ñi mën a jariñoo waqf ba tey mooy loo xamante ni maanaam ci dëgg-dëgg munta moom lu mel ne jàkkaaj xam nga ki mën a moom mooy ki mën a taxaw jàkkaarloog yow daal ne lii maa ko moom kooku moo mën a moom waaye ki nga xam ne jàkk mënut a taxaw jàkkaarloog yow naan la lii maa ko moom moo tax dañuy wax ne xukuman ci àtte daal moo koy moom kon ci misaal nit ki mën naa maanaam li ma la waxoon léegi mën naa tabax ab big itam lépp la cay génne ci marchandise mu ne jàkka ji laa ko moomal nañ ciy fay courant jàkka ji nañ ci jëndi maanaam mukketi jàkka ji ak yu demee noonu lépp loo xam ne jàkka ji da ko cee soxla daal lu ñu war a defaraat nañ ko koy defaree ci li nga xam ne mooy génne ci bikit bi loolu mën naa nekk kon ki koy jariñoo mën naa nekk maanaam nit mën naa nekk loo xamante ni du nit lu mel ne jàkka ak ay école ak ay maanaam daaraak yeneen yu demee noonu kon loolu mooy sart bi nga xam ne moom la ñuy sart ci al mawquufu alayhi mooy ki nga xam ne moom la ñuy def waqfu gi ci moom li nga xamante ni nag maanaam ki nga xam ne mooy def waqfu bi am na beneen ponk bu ci aju mooy na ko wax maanaam li ñuy wax as-siira tëggin mooy moom kat na taxaw daal ne lii def naa ko wax ko mu leer naññ maanaam xam nga baatu waqfu moom wolof waqfu rek la koy wax xëy na riisaay bi mu riis moo tax maanaam amaluñ ko prix ndax waqfu rek lañ koy wax maanaam gisuma ci olof foo xamante ni dañ faa mën a traduire baatu waqfu moo tax waqfu rek la ñuy wax te leeral naa la ko rek mooy sa alal ji nga jël te nekk loo xamante ni day mën a maanaam jëmm ji dafay mën a nekk ñu di ko mën a jariñoo loolu mooy waqfu. asalaamaaleykum.